salaamaaleykum mbokk internet SENactu 44.com nuyu nañ leen comme niñ koy faral di defee ak yéen saa su nekk di wax ni ñi ngi rafetlu bu baax topp bi nga xam ne yéen a ngi koy topp seen bu mag bi di SENactu 44.com. tey nag dañu dalal benn ndaanaan di Mame Anta Niang ñu gën ko xam ci responsable politique bu PDS parti démocratie bu Sénégal ñu gën ko xam tamit ci Ma Anta Karimis waaye balay boobu dama koy bàyyi mu nuyoo ak yéen. wax ñu kan mooy Mame Anta pour yéen ñi nga xam ne yéen a koy seetaan. Toro maa ngi lay fay di nuyu waa SENactu yëpp di nuyu aussi mbokku internet yi nga xam ne ñu ngi may seetaan ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziar di am nag tey contentement ci dalal bi ngeen ma dalal ma man cee exprimer wu ci actualité bi nga xam ne moo sévir au Sénégal. Mame Anta nag dafay jigéen boo xam ne mi ngi dëkk fii ci Jëppal 3 nekk fi di nekk koo xam ni aussi dama yaroon nag ci kër politicien ndax tey ki nga xam ni tey moo ma yar di Babacar Ndiogou nekk petit-fils de Maba Diakhou Ba dafa nekk koo xam ni parti socialiste la doon politiquer nekkoon ak président Senghor nekk ak président Abdou Diouf ba muy jël retraite kon kooku dama nekkoon fii xale nekk jeune fille di ko suivre muy politique mais nag moom ma nga daan voté fi nga xam ne mooy Nioro du Rip te ba léegi nii sax foofu lay dem di voté ji donc kooku lu bari jël naa ko ci moom ci politique ndax musuma voté musuma yëngatu ci parti démocratique sénégalais waaye nag doon naa gis ñuy def seeni réunion yu demee noonu ma ciy bàyyi xel kooku di koo xam ne nii nag ku sori ci man ndax wax dëgg yàlla moo ma yar depuis le bas âge ma nekk ci moom ba may xale ba léegi dëkk Jëppal ndax Jëppal gii nekk fi aussi ak sama sœur sama grande sœur Jëppal gii ma dëkk aussi fi laa yaroo fi laa jànge maa ngi commencé sama école primaire ca Camangin defa 6e ba 4e ñëwaat fii école Jëppal bi fi laa defee sama 4e ba CM2 jóge fa dem CMT fii fa laa jànge CMT fii googu nag temps ma fa nekkee muy bi nekk ci avenue Lamine Gueye ci laa commencé woon nag étant jeune fille nag di bàyyi xel ci président Ablaye Wade ndax temps boobu dañ daan def bu ñu toogee ba mu yàgg rek ñu ne ëpp waa soppi jóg nañ mu nekkoon opposition bu tar ñun bu ñu génnee récréation sax léeg-léeg dañuy daw rek topp ci ful bi ànd ci boobu ci la président Ablaye Wade commencé dugg sama xol te loolu vers ay 80 et quelque la ay 87 88 89 ak yu demee noonu ci laa ci nekkoon topp ci ba bu may jógee fii nag dem sëyi Dakar Plateau bi ma demee ñi ma taseel di waa PDS ma di ci gërëm bu baax une grande dame de valeur muy Fatou Gueye Massar ndax daf ma jëloon uuf ma teg ma ci wetam lu muy def en politique rek maa ngi ci wetam waaw nekkoon koo xam ne nii vraiment di responsable bu mag boo xam ne nii jege woon trop leader politique yi daan ma jox sax ay financement di jël ay millions jox ma ko may financé restauratrice yi nga xam ne ñoo nekkoon ci kaw marché Sandaga bu ñu ko seetaanee dinañ koo xam ndax man restauratrice laa woon foofu laa nekkoon muy yu baree bari yoo xam ni daf ma ko daan jox moo ma jàngal daal politique ci gàttal waaw donc fa laa nekkoon ba ma fa jógee nag en 2012 ci laa ñëw fii nag dugg ci section PDS Jëppal Derklé ndax nag ku nekk xam na ni Karimis moom bi en 2012 bi ñu tegee bi Macky Sall tegee Karim Wade injustice teg ko loo xam ni jaaduwul ci la mouvement de Karimis yi commencé juddu ñuy jàppale Karim Wade ndax booba dañu gisoon ni que Karim sénégalais la son seul tort c'est être le fils de Ablaye Wade mouvement yi germé ba jaaxal ko soo seetloo moo indi sax li tax ñu déporté ko parce que Karim président Ablaye Wade dafa nekk koo xam ne ni yàlla daf ko defoon ci xolu sénégalais yi bi mu opposé wu def opposition bu tar mais nag opposition boo xam ne ni da daan opposé wu léeg-léeg mu toog ba mu yàgg bu jugé nécessaire ndax moom Sénégal rek moo ko ñor du ñu fi am président bu ko gën a bëgg Sénégal mënuñu koo am fii bu opposé woo gis ni que moom am na gis na ni war naa dugg ci biir nguur gi liggéeyal Sénégal mu def ko ndax dafa nekk nit ku am vision
nit ku bëgg Sénégal nit koo xam ni yéeneem ci Sénégal ba léegi jeexagul ah donc ci loolu mu opposé wu pare jël réew mi 12 ans ba mu ko jëlee doomam ñëw ci wetam mu jox ko ay ministères yoo xam ni ni dafa liggéey boo xam ni ñépp mën nañu seede ni liggéey na fa mu nekkoon nit koo xam ni aussi chantier yu bari ak réalisation yu bari ci loxo Abdou Karim Meïssa Wade la jaar ah loolu aussi bu ñu ko gisee gis ni Macky Sall ñëw bëgg koo ñëw teg injustice diaboliser ko dem indi li nga xam ne mooy CREI yi nga xam ni Coro président Abdou Diouf ba mu ko indee benn nit lañ ca jugé woon ñu jël ko tëj ko tege ko nale jarul ma ci yegg ndax ñëpp xam nañ ko mu ñëw indi ko jël Karim Meïssa Wade dugal ko ci yóbbu ko ci CREI diaboliser ko lu ne ñu wax ko mais Karim gàcce nga laa maam moom ndax Karim bi nga xamee ni audité nañ ko bépp poste ministériel boo xam ne yore woon na ko dañ ko ci audité ba jox ko quitus wane ni moom deful benn détournement de deniers publics lan lañ koy toppee ah yow de li nga yor njort nañ ni liggéeyoo ko enrichissement illicite loolu lañ ko toppee nee na loolu la ko toppee te damay wax bala maa eggale ne enrichissement illicite tey Macky Sall mii buñ ko toppee woon tey du jiite réew mi ndax ku nekk xam na avant 2000 Macky Sall ci yan condition la nekkoon ba bi ko Ablaye Wade di jël di ko dugal ci biir nguur gi bañ nañ ko ba bi ñu ko jëlee mu def déclaration de patrimoine am ñu naan am na 8 millions am na lii am na laa Sidi Lamine Niass doo ndem si yàlla gi yàlla na ko yàlla yërëm xare ko àjjana firdawsi Sidi Lamine nee na ko ni foo jëlee lii nga yor milliards yii nga yor muy ay nga ni 8 milliards mu ne ko j'ai bénéficié des largesses du président Ablaye Wade Sidi Lamine ni ko ku mën a may Ablaye Wade mën a may sa doom bi nga jural ku mën a may doomu jàmbur mën a may sa doom ji nga jural sa bopp te muy dëgg ah te ba mu ko waxee président Ablaye Wade génn na de ndax xam nga moom tontu bi dafay daal di ñëw ah wax na ko ni ko nag waxul dëgg ndax man mayuma ko dara te ba léegi génnewul leneen luy prouver ni moom dañ ko may loolu donc kon li ma gis rek mooy c'était un adversaire politique de taille gisoon na liy ñëw ndax bi ñu ko defee noonu diaboliser ko mu am une certaine presse partisane goo xam ni dañ ko ci jàppale woon ñu jël ko def CREI yi bi ñu ko yóbboo ci juridiction internationale yi nga xam ne nii dañu signé ak ñoom ay convention muy ay ONU ay Nations Unies yëpp gis nañ ni bi nga xamee ni jugé nañ ko fii heure bu ñu ko jugé fii nag ñu ne ñoom gagné nañ ko ndax nag moom Macky Sall ku nekk xam na ni justice am bi mu yor daf ko taayee def ko sur mesure daf ko taayee def ko sur mesure bu heure bu defee fii procès ni moom gagné na procès bi waaye 12 procès yi nga xam ni presque Abdou Karim Meïssa Wade def na ko à l'étranger te Sénégal moo ko fa yóbbu lépp daf ko gagné dem nag sax bañ ni nañ ko jox ay ndàmpaayam parce que déjà CREI juridiction d'exception la waruñ ko fa woon jugé parce que moom ministre d'État la woon ñu ñëw yóbbu ko fa jugé ko fa ñëw ni dañ koy tëj loolu yëpp ñu def ko mais nag mu nekk koo xam ni doomu président Ablaye Wade buy du jur xitax buy du jur xitax du jër xetax xaw ma lañ koy waxee noonu ci wolof ah mu nekk koo xam ni nii vraiment ku am fit nekk ku déterminé wu nekk koo xam ne nii ba loolu yëpp amee ma ngi ko fekk moom France waaye damay dem dafa ni moom saa yu ñu ma sama justice su réew jox la soxlaa damay ñëw muy Karim ah ba mënoon naa toog dossier Abdou Karim Meïssa Wade dossier bu vide la amul dara ndax boo gisee tey jii Macky Sall bi ñuy def procès Karim Wade jël na lu mat 10 avocats fay ay milliards plus 10 avocats fay ay milliards tasaale nañ ci àdduna fu nañu dem fa Monaco fu nañu dem fa gisuñu dara nekkoon nañ jiiñ nañ ko fi ay 6 000 milliards lu ne ñu jiiñ ko lu ne ñu jiiñ ko te boobu ba léegi fu ne wër nañ ko ci àdduna bi ñun sax nag ñun sénégalais yi dañ ko waroon a porter plainte ndax milliards yi nga xam ne nii def na ko pour di wër alal nee na yu Karim Wade te gisu ci dara kon adversaire politique la boo xam ni de taille ragal na ko moo tax mu jëlee ko fi génnee ko bitim réew yóbbu ko Qatar. yaakaar nga ni Karim Wade dina dellusiwaat est-ce que yéen a ngi koy xaar ndax rawatina moment bi nga xamante ne nii ñu ngi ci wàllum liste yi ñi naan 3e mandat dina am wala du am yow lan ngeen di xaar ci Karim Wade fi mu toll est-ce que yéen a ngi koy xaar seen tête de liste mu ñëwaat. kooku c'est l'avenir du Sénégal
Karim Wade day ñëw ndax Karim en 2024 man gis nga li ma nekk nii ñu ngi ci élection législative ak yëpp mais man sama objectif te xam naa sama morom yu bari mooy 2024 ndax Karim Meïssa Wade moo war a nekk ki nga xam ne mooy remplacer Macky Sall na ko xam nag 3e mandat moom yii muy def ci liste yeeg yëpp c'est pour daganal 3e mandat moom 3e mandat amu ci droit tey amu ci droit ëllëg parce que moom ci jëmmu boppam dafa waxoon 2 mandats moral nag moral waroon na koo mën a téye ndax moo waxoon ni man 2 mandat ci laay yem duma ko weesu mu ñëw ñuy wax naan premier bokku ci ak 2e mandat bokku ci mais mu ñëwaat ni daf ko verrouiller ni 2 mandats consécutifs laay def kon man maa nga sama mandat 2024 fa lay yem 2024 du ma nekk candidat ñi nga xam ne ay leer naam lañu ay ku mel ni tête de liste Mimi Touré wax na ko vidéo yaa ngi fii ni woon Macky Sall 2 mandat lay yem mandaam 2024 ci bokk du nekk candidat muy moom muy Omar Youm vidéo yaa ngi fi muy aussi ki nga xam ne ni mooy Ismaïla Madior wax na ko ñoom ñëpp wax nañ ko may wax ni ci logique boobu nekk ba léegi préparer 3e mandat ndax loolu wax ci liste yi loolu moo tax mu def ko mais Macky dafa warul bokk ci liste ci élection législative warul a bokk parce que dañu wax ni que parrainage nombre biñ la laaj waroo koo dépassé waru koo yées waru koo ëpp te moom parrainage am dafa ëpp ñoom ñoo ko génneel seen bopp donc ñoom ci seen bopp warul Macky dafa waroon a organiser ay élections yoo xam ni du ci bokk ndax ku nekk xam ne jurisprudence Malick Gakou en 2019 dañ ko éliminer bokku ci élection parce que dafa defoon un surplus de parrainage kon nag fii warul am kumba am ndey ak kumba amul ndey waru ci bokk waaw. Deuxièmement aussi liste yi nga xam ne nii tey mu ngi wax ni moom titulaire am dafa recevable titulaire am baax na Ousmane Yewwi seen suppléant moo baax mais loolu ñun ci fan la ñu nekk liste dafay recevable wala mu irrecevable mais liste mënut a nekk ñu naan suppléant ba baax na waaye titulaire ba baaxul wala titulaire ba suppléant bi baaxul loolu waxu caaxaan la nañ ko teg ci suuf man bu ñu duggalee ci liste man daal li ma wax rek li ma conclure moom mooy moom ci boppam moom Macky Sall benn yaakaar war bokk ci ay élection man loolu laa gis. Adja Woré dafa nekk sama responsable ndax moom mooy secrétaire général adjoint chargé des femmes ma nekk femme nekk ci biir parti démocratique sénégalais président Abdoulaye Wade wóolu ko dénk ko jigéen ñi Sénégal ak diaspora Adja Woré aussi nekk ku ma bëggal boppam di sama yaay di sama xarit di sama soppe di sama idole ak di sama référence ndax nag Adjaratou Woré Sarr ci biir Sénégal Afrique kenn du ko laajte kooku tey boo gisee ñu def ko député la nekk député CEDEAO nekk aussi présidente des femmes de la CEDEAO li ko waral ba tax femmes yi nga xam ne dañ fa nekk ndax kenn nomewu ko dañ ko élire ñoom ñëpp ñu ànd à l'unanimité ni moom mooy nekk suñu présidente des femmes taxawaay bu am solo bi mu am ci parti démocratique sénégalais moo ko waral ndax. voilà mbokk internet yi seen Actu24.com comme ma leen ko waxee woon ci commencement bi rek Mame Anta Niane lañu amoon tey ci gan moo nekkoon suñu ganu tey ñu àndoon ak moom waxtaan bu rëy bi nga xam ne def nañ ko mu nekk koo xamante ne ni wax dëgg yàlla ki nga ñaaree Karim Wade la di karimiste bu baax Mame Anta Niane tey moom lañ doon dalal ci suñu émission li si politique yaakaar naa kontaan ngeen te li mu leeral tamit leer na wax dëgg fa yàlla di xaar nga xamante ne ni mooy Karim Meïssa Wade mu ñëw élection 2024 nekk président comme ni mu ko waxee ñu koy ñaanal tamit di leen wax ni ñu ngi leen di jox dig daje incha allah ba beneen numéro